أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد محاسبا عند رب لا شريك له وإداء للتقى والعلم والرصد لا ما يوسار وقاد أو طار وكارد أخيار من القلد وسافرا كل سيطان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen. jërë ngeen jëfati mbokk yi ginnaaw nuyoo ak ziar ñaanal leen koorug jàmm ak ndogug jàmm te yàlla may ñu lu ñu ndogoo ñun ñëpp ndogu lu xéewale loo xam ne njaañeen yi ak jegeen yi ñëpp danañu kontaan koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye yi fii ci Benno 28 ñu leen di ñaanaat ngeen gën a partagé ginnaaw bu ngeen abonné di yaatal waxtaan yi ndax kat am na solo lool jariñ sa mbokkum julit ci wàllu xam-xam oustaz mbokk mi nee na dafa dégg ñu ni xëdd baax na ci weeru koor wala taamu nañ ko ci weeru koor wala sunna la ci weeru koor ak nu mu ko mën di waxee rek waaye daal moom nee na day tàyyee yeewu fajar gi di xëdd du xëdd benn yoon du mus tàndarma du lekk ngalax du lekk fonde du naan am ndox ndax loolu mën naa yàq kooram wala day continuer noonu rek. bismillah alhamdulillah jërëjëf sëriñ Mortala jërëjëf ñi nga xam ne ñoo ñuy topp xëdd dafa bokk ci yi nga xam ne sunna la suñu jëlee ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam am na sax xadis bu ñuy wax naan tasaxaru fa inna fi suxuri baraka xëdd leen da xëdd barkee ngi ci wax nañ ne tamit yonante bi daana wax naan li wootale li nga xam ne moo wuutale koorug jullit ñi ak koorug ñi leen jiitu woon moo di xëdd moo di lekkuk fajar xëdd nag du rek faaw da ngay lekk ni ko ñu bari yaakaare kon xëdd bu fekkee ne da ngaa yeewu incha allah loo mën a jëfandiku lu ndaw waxuñu comme ni njóobee nii xëdde nga xam ne ñoom dañuy yeewu ca guddi gi sëñ Mortala xum mas ngaa gis këru njóobeen guy xëdd waaye dañuy mel na ñu am aw xew daanaka rek tabarkàlla li ñuy jëfandiku day jéggi dayoo te loolu ba tey dañ koy tere bokk na ci li ñuy tere mooy xëdd bu ëpp ak ndog bu ëpp lool ba muy diisal sa yaram ndax loola ca dëgg-dëgg du la tenir ci koor gi ni ko ñu bari yaakaare dafa ne boo lekkee lu bari dalay dëgëral ci koor gi waaye dalay wàññi ndax doomu aadama lépp lu ko surchargé day xaw a doy waar kon saa yoo yeewoo ci fajar gi jamono ji nga xam ne jamono yi xëdd la boo amee sa benn tàndarma loolu xëdd lay tudd boo amee sa kaasu café loolu xëdd lay tudd boo demee ba amoo dara loo comme ni ko sëñ boobu waxee nga xam ne mënta lekk mën na jël sax ndox naan incha allah loola lépp xëdd la ànd ak loolu nag ki nga xam ne woor na te xëddut it loolu nag ca dëgg-dëgg du yàq ca koor ga dara waxuñ ne kooram du baax wala dara waaye bu ko mënee def daal moo gën ndax wax nañu yonante bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan def te moom lépp lu mu daan def ga moo gën bàyyi ga moo ëpp tuyaaba wallahu aalam. barakallahu fiik jërëjëf oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye kon ma ngi noonu def gi moo gën waaye ñàkk gee def nag du yàq dara boo koy defateem lépp lu dagan rek man nga ko ne defee kon mbokk yi jataay baa ngi noonu koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye ba beneen yoon kooruk jàmm gu ñu nangu jërë ngeen jëf. yaa xayra dayfin
أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا سلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسند لا سلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسند معصما عند رب لا شريك له وإدعى للتقى والعلم والرصد لا ما يوسار وقادي أو طار وكارب أخيار من القلد وسافرا كل سيدان بمامه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen.